أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane tey li ñu war a gàggantikoo ci émission bi dañuy ñëw ci lu am solo loo xam ne yitteel na góor yitteel jigéen muy al aydu wan nifaas maanaam li ñuy wax mbërëg xëy na sunu mbokk yi nga xam ne ñoo gën a nekk ci dëkki taax yi di ko tuddee règle maanaam dama nekk ci sama période li ñu ci bëri moom la ñuy wax loolu nag dafa am ay sart yu ci lislaam tëral yoo xam ne jullit bi daf ko war a xam moo tax sëriñ bi lim ñuy gàgganti tey mooy suñ koy laaj lan mooy mbërëg maanaam lan mooy al aydu su ko defee su ci ñëwee ba yaatal ci su ko defee ñu indi ñu ñëw ci dàmmi nifaas muy deret joo xam ne nit ki daf koy gis ginnaaw bu mu amee doom mbërëg nag moom am na ay sart waaye ci nit ki dana koy gis ci bu tàmbalee ci benn âge bi ba fi mu yàgg loolu nag ci la ñuy war a gàgganti muy lu am solo loo xam ne dana yitteel jullit yi kon sëriñ bi bismillah. jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad noonu nga ko waxee buntu bu am solo la ndax dafa aju ci jaamu yàlla gu am solo muy julli ak koor kon lu mat a xam la yitte ju mag lañ ko war a jox li ñuy tuddee alxaytu te wolof yi di ko tuddee mbërëg wala ñuy wax gis baax loolu boroom xam wax nañ ci xamle nañ mooy lan xamle nañu diir bi muy am gën jaa néew gën jaa bari xamle nañu it jigéen ñu ko gis yan xeeti jigéen lañ ak seeni atte ak it gën jaa yàgg lan lay doon ak it lan lay bañ maanaam ku ko xas gis lan lañ koy tere ci lislaam ak luñ ko may mu def ko yëpp yu am solo la lu mat a xam bi ci jiitu mooy xaydu mooy lan borom xam-xam yi ñu ko jàngalee dañuy wax ne deret lay doon ni deret baaxoo mel xonq mën naa ñëw mel noonu waaye dana doon deret ju nëx nga xam day mel ni dafay gën a jëng jëm ci ñuul ñu koy tudde kudra léeg-léegi dana xaw a mel ne dëtt xaw a jaune yooyu yëpp ay meloo la du doon benn façon moom du doon benn façon kon yooyu yëpp lu ci jigéen gis rek ci waxtu yi ñuy wax nii na xam ne mbërëg la gis mën naa doon deret ju xonq ni deret baaxoo mel mën naa dem jëng jëm ci ñuul ñu koy tudde kudra wala mu xaw a jëm ci jaune mel ne dëtt waaye yëpp nañ xam ne xaytu la deret la joo xam ne nag yaxruju bi nafsi mooy lan ab gaañu-gaañu du ko génne feebar du ko génne day jékki-jékki di génn rek lu baaxoo génn la kon koo xam dafa gaañu ci kanamam am deret ju génne duñ ko tudde xaydu ku jaxasoo borom këram deret génn duñ ko tudde xaydu ku wéradi ga tax deret di génn duñ ko tudde xaydu kon deret la joo xam ne lu baaxoo génn la bu waxtoom jotee mu jékki-jékki di génn maanaam xamul luñ sabab bu tax ñu ne nanga ma tax mu génn bu ci loolu lu ci mën a xam la ci awray jigéen kanamuk jigéen ñi lay génne du génn ci suuf ci kanam lay génne kon nit ki bu amoon deret ju génn ci suufam nu mën a mel duñ ko tudde xaydu waaw faaw mu doon loo xam ne ci kanam awray kanam ji lay génne jigéen joo xam ne it toll na ci mën a ëmb moo koy gis jigéen joo xam ne mënta ëmb ndax mu ndawee du ko gis jigéen joo xam ne weesu na ëmb ndax mu magee du ko gis maanaam ku amagul juróom-ñeenti at lu génn ci moom du mbërëg ku weesu juróom-ñaar fukki at lu génn ci moom du mbërëg am na nag diggante yoo xam ne bu ci nit gisee dara dañuy laaj jigéen ñi lu ñu wax dañu jàpp loola jigéen ju am juróom-ñeenti at ba fukk ak ñaar jëm fukk ak ñett ndax léeg-léeg nit gaaw a gis baax kooku dañuy laaj jigéen ñi ba xam loolu mën naa doon dewal déet bu doon léegi mën nañoo dañuy laaj docteur yi jigéen ju am juróom fukki at jëm kaw ak te mu àggut juróom-ñaar fukki nañ laaj jigéen ñi wala docteur yi waaye bu xasee weesu juróom-ñaar fukki moom dañuy wax ne nekkatul mbërëg bu matul juróom-ñeenti at du mbërëg ki toll ci ëmb mooy kenn ki am juróom-ñeenti at te àggul juróom-ñaar fukki at ñu lay wax ne ñoom mën nañ ko gis dara doonte mesure uñ sax waaw xam nga mandarga mesure doon dafa ñëbul ci ñoom la doon bokk na ci yi nga xamee ne nit ki jigéen ji baali xana mooy mu gis deret waaw nga xam ne mën naa am ci la tàmbulee ak baali ak buloo xam léeg-léeg mu am su ko defee diir bi ngi am nag dañuy xàjjale bu dee ci wàllu jaamu yàlla ak bu dee ci idda xam nga jigéen ju iddawu
toll ci gis baax dañ ko naan bu ko borom këram fas yéene toog ñetti laab loolu bokk na ci li amal solo sax mbërëg mi ndax léeg-léeg jigéen tas ci ab sëy ñu di ko toogloo mu war a xam ñaata mbërëg la war a gis door a set door a sañ a sëyiwaat bu dee ci jaamu yàlla dañuy wax ne xaydu amut mën a gën jaa néew jigéen mën naa gis genn toq mu set day dem sangu ji bu julli jotee mu julli nga xam ne genn toq moo génn ci moom moo tax bu dee ci jaamu yàlla julli ak woor gën jaa néewi mbërëg amut nu muy toll amul dat waaw duñu wax ne day mat ñaari fan ñetti fan mën naa doon benn yoon la génne dara génnaatut bu julli jotee gisul dara day dem sangu ji dem julli bu doon ci idda nag jigéen ji doon iddawu ñu ne gis na genn toq rek ñu ne kon laab na jeex na mën naa sëyi déedéet faaw ñu bàyyi bis du mat bis wala lu ko jege ngir wóorlu ndax nit ku ñëwoon tey day gis baax ñu ne gis na ñaari baax bu saatee benn yoon rek mën nañ ko maye mu gis genn toq daan ne set na loolu dafa wóorul ndax mën naa jàpp ne set na ñu maye ko dox tuuti mu dal di génnaat idda ajuñ ko ci ñetti weer ak nangam kon moom ci mbërëg rek lañ ko aj idda daa am kuy iddawu ci mbërëg mooy jigéen ñi toll ci gis baax ñi ñu la wax nga xam ne duñ gis baax ndax àgguñ ci wala weesu nañ ko ñooñu ñetti weer la ñuy iddaw ci weeru jullit yi loolu tamit lu mat a leeral la ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne même bu fekkee seen période gàtt na waaye du tey dañuy wàññi ñetti weer yi rek déedéet maanaam ñetti mbërëg la ñu war a toog ñetti mbërëg yi mën naa toll ak ñetti weer mën na koo yées mën na ko ëpp waaw ko kuy gis baax moom ñetti laab lay toog su ko defee nag léeg-léeg baax bu mujj ba mu gis dara genn toq rek daa ne seet na loolu la ñuy bañ na bàyyi ba ngoon dara génnaatul dara ko xam seet na bu doon jaamu yàlla nag bu tisbaar jotee day jul tisbaar foofu dañuy xàjjale kon aqallu muddatil xayd lil ibada ak bu dee ci idda kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la su ko defee nag gën jaa bareem maanaam mbërëg nan lay toll loolu day wuute xasaba jigéen ji mbërëg jigéen yi mbërëg ñeent lañ ñeenti xeeti jigéen la ku koy door a tàmbali amagul benn baax kooku bu tàmbalee gis ba fukki fan ak juróom bu dara ji daggut lépp mbërëg su àggee ci fukki fan ak juróom nag na sangu ji bu daggee ak bu daggut donte mi ngi continuer ñëw waaw ndax dereti mbërëg du ëpp fukki fan ak juróom loolu borom xoxoy wax kon bu àggee day daal di xam ne da ci des feebar la bu dem faju ji dem sangu ji te jàmm tàmbali ju léegi war bu gut baax mooy kii doog a tàmbali mooy kii door tàmbali nga xam ne li awali mara daal jigéen ñi gone la woon gis na baax benn fan setut ñaar setut ñett setut day yee rek bu xasee àgg ci fukki fan ak juróom mat sëkk nag te setut mu sangu ji xam ne daa wéradi te dem faju ji muy benn waaw kooku mooy kii door a tàmbali ak koo xam ne mu'taada la mu'taada mooy baaxoo na ko gis baax nag mi ngi tàmbale ci benn yoon masalan jigéen ñi tey la mos a gis baax benn yoon toog ñetti fan mu set mu sangu day jàpp ne baaxam ñetti fan la yeneen weeroo ci bu del sëy mu gis baax ñetti fan set day dem sangu ci mu'taada nag dañuy wax ne iddaam mooy ñetti fan ci kaw baaxam baax bi bu fekkee daay ñëw yem ci képp loolu leer na day dem sangu ji waaye bu gisee baax bi ñëw deret ji setut ñetti fan la ciy teg bu ci tegee ñetti fan bu mu ko jéggi daa déedéet bu ko jéggi jër bu mu yàgg fukki fan ak juróom déedéet moom day teg ñetti fan bu fa ñetti fan xajee masalan koo xam ne baaxam juróomi fan la def na ko ay weer saa bu juróomi fan yi jeexee mu set wenn weer yi ñëw juróomi fan yi jeex setut dañ ko yokkal juróom benneel bu setee baax na bu setul yokkal juróom-ñaar bu setee ba aussi yokkal juróom-ñetteel boobu na fa lay yem bu setee bu set na sangu ji te dem faju ji xam ne mbërëg la xam ne maanaam léegi wéradi la waaye nag koo xam ne tey baaxam daa doonoon fukki fan ak ñeent kooku benn bis lay ci dolli ndax li ma waxoon sànq ne mbërëg du ëpp fukki fan ak juróom kon ki nga xam ne nii mën naa yokk ñetti fan te du àgg ci fukki fan ak juróom kooku mooy yokk ñetti fan kon mu'taada lan mooy diiram ñetti fan ginnaaw fi mu daa yem koo xam ne daal juróom la daa gis su ca àggee mu nar a muy jàll na ca dolli waaye bu mu romb ñetti fan waaw damuy dolli bu ñetti koo xam ne période am ci 3 jours ci 5 jours la woon su fekkee ne am na benn jour bu ca dolliku wala ñaar na ca dolli yeneen 3 jours waaye bu mu ko romb
su ca xasee yàgg moom set na lu mu gisaat rek du ko tudde loolu du ko ak wéradi la léeg-léeg nit am na ñaari baax léeg-léeg mu gis ko ñeenti fan léeg-léeg mu gis ko juróom kooku juróomi lay jàpp ñett lay doole ci kaw juróomi waaye du doole ñett ci li gën a néew loolu mën naa bàyyi xel moom noonu lay demee ñett lay doole ci kaw juróomi yow waaw masalan tey ki am ñaari baax yu wute mu daal weer yi ñeenti fan lay doon weer yi juróomi fan bu dikkee ëpp juróomi fan lay teg ñetti fan yeneen loolu mooy ku ñaareel ki nga xam ne mooy mu'tada ku ñetteel ki mooy ku ëmb boroom xam-xam yi bari dañuy wax ne jigéen bu ëmbee dootu gis baax waaye teewul nag am na ci ñoom ñuy wax ne léeg-léeg doonte néew na lool nit di ëmb di gis baax su ëmb bi ëmmagul ñaari weer moo ki ëmbul ñooy am baaxam lay topp rek ñetti fan ginnaaw baaxam su ëmb bi xasee am ñaari weer ba juróom benn nag bu gisee baax mën naa dem ba ñaar fukki fan li ñu waxoon ne gën jaa sori ci mbërëg mooy fukki fan ak juróom loolu ko ëmbute ko moom bu dee ko ëmb moom 20 jours waaw bu xasee am ñaari weer ba tàbb ñetteelu weeram bu gisatee baax doonte néew na bu gisatee baax mën naa dem ba ñaar fukki fan ki am juróom benn weer ci ëmbum bu gisatee baax mën naa dem ba weer doonte ñooñu ne moom néew nañ loolu ñu gis nag ki ëmb ba am 2 mois su gisee baax baax bi fi mu koy yemale bu fekkee romb na baaxam waaw mën naa dem ba 20 jours bu mu ko jéggi bu dee juróom benn weer la am muy 6 mois fi mu koy yemale mooy 1 mois mooy fi nga xam ne fii bu ñu ko gis na jàpp ne baax la kooku mooy ku ñetteel ki kon kii door a tàmbali ki am baax ak ki ëmb ku ñeenteel ki moom la ñuy tuddee al muxtalito jigéen joo xam ne baaxam dafa normal day gis tey toog benn fan wala ñaari fan du gis dara gisaat kooku mu la feqa lañ koy tuddee léeg-léeg day boole bis yi muy gis baax la yoon masalan baaxam juróomi fan la woon bu gisee gaaw jàpp benn di bëri ak ni gisul dara doon limaale bis yooyu da koy julli talaata mu gisaat bàyyiwaat daal di jàpp ne amoon na benn talaata mooy ñaareelu fanam alxames ajjuma mooy ñetteelu fanam bis yi mu gis rek lay wàññi ba muy matal baaxam su baax ba matee set mu sangu ci bu setut mu yokkaat ci ñetti fan ci anam googu waaye bis yi mu gisul baax du ko limaale te da koy julli ki nga xam ne daal moom régalam moom ñëwul taqaloo moom noonu lay def maanaam su fekkee da koy gis tey jëlal ñaari fan su jëlalee bis bi mu ko gisut mën naa julli waaw daa war a julli sax waaye day jël day taqale fan yooyu maanaam day wàññi fan yi mu jëlal fan yi mu gis rek fan yi mu gis rek lay lim waaw ba mu yem fan bis yi mu gisut ba mu yem ci aada baaxam ñetti fan la woon wala juróomi fan bu baax ba matee baax na mu set bu setul mu tegaat ci ñetti fan yi waxoon bu ca tegee ñetti fan yi waru koo jéggi mooy tam kon ñeenti jigéen ñooñu la kuy door a tàmbali ku ko baaxoo ku ëmb ak ku deretam normalul ki nga xam ne nag maanaam xëy na mën naa am dafa doon nañ ma ko laaj jamono ya rek nga xam ne dafa def loo xam ne day tax période maanaam baax bi di ñëw ci lu normalut nga xam ne day ñëw fan yi di ñëw ba daanaka lu mat ay weer wala nangam kooku luy mbiram moom waaw moom fii gisu ko rek donte def na ay pexe ba gisu ko ku set lañ ko jàppee waaw maanaam su fekkee ne pexe yi dafa tax mu ñàkk organiser ni mu ko daa gisee nga xam ne daf koy gis di jëlal waaw lu mën a xew rek moom saa yu ko gisee deret la moom saa yu ko gisee rek deret la allahumma bi mu ko gisee mu toog fukki fan ak juróom door koo gisaat su boobaa mu mbërëg mu bees la ndax dañuy wax ne danañ ci ñëw diir bi gën a néew bu mbërëg dogee balaa ñëwaat dana mat fukki fan ak juróom kon ku gis deret mu set toog fukki fan ak juróom door ko gisaat loolu meneen mbërëg la waaye du doon mbërëg mu njëkk ma waaye it mat na ci bàyyi xel baax a baax su ko defee li ñuy xamee jigéen set na daam ay mandarga am na lu ñuy wax xassa am na lu ñuy wax jufuuf maanaam ñaari mandarga la am ngir xam ne set na xam nga jigéen bu toll foofu day am lu mel ne coton muy def ci awra ji saa bu ko génnee dañuy bëgg bala bu julli jotee mu dem waajal boppam xool su ci gisul dara du yees mu xam ne set na loolu la nga xamee xam daal deret xam nga day génn ndànk-ndànk su taxawee moom deret ju yees du génn mën naa génnee coton bi mu tooy waaye nag deret ju yees du ci nekk loolu mandarga la am na ndox mu weex muy génn ci mujjug mbërëg yu tuddee xas loolu nag mooy gën a firndeel ne set na wicc moom ñaar yooyu lu mu ci jëkk a gis baax na bu dooree gis juufuf fendi yi mën naa xaar ba ci mujjug waxtu wa
ngir wóorlu waaye bu ci nekk rek mandarga mu ñu xamee ne laab na ci la bokk. su ko defee li ñu waxoon sànq ki am bis yu ñu gis yu mu dul gis bis bu gisul bu ne saa bu setalee sangu ji bu julli tee mu julli bu doon Ramadan day woor bu gisaate dara bàyyiwaat loolu it jàpp naa ne lu mat di bàyyi xel la loolu mooy li nga xam ne moo aju ci mbërëg kon gis nañ ne lan mooy mbërëg deret la wala kudra wala sufra boo xam ne ci jigéen lay génne kanamu gi jigéen ci lay génne jigéen ju toll ci ëmb moo koy gisit te it moo génne boppam ab gaañu génnewu ko wéra di génnewu ko yu mel ne dara génnewu ko ci moo génne boppam loolu la ñuy tudde xayd mu diir boobu muy am ñëw ci dàmmi nifaas muy deret joo xam ne nit ki daf koy gis ginnaaw bu mu amee doom mbërëg nag moom am na ay sart waaye ci nit ki dana koy gis ci bu tàmbalee ci benn âge bi ba fi mu yàgg loolu nag ci la ñuy waral ne da koy bañ waaw yoo xam ne yaakaar naa mën nañoo jàll ci nifaas ba noppi boole leen ndax ñoo ko bokk ndax xaydu ak nifaas sorewuñu ay àtte nifaas ci luxa mooy ak am doom mooy wilaada dañuy wax ne nafusatil mar'atu ida waladat kon jigéen ju am doom loolu moo tudd nifaas li gën a bari nag am doom ji day ànd ak deret bu deret ji setee nag la ko sang di war féeg deret ji setut mënta julli mënta woor bu setee mu sang ni kay mel ñoo bokk àtte boobu waaye kon léeg-léeg jigéen am doom set wicc du tax deret waaye bu fekkoon day sangu ji bu dee gis deret nag ginnaaw am doom ji mu xaar ba deret di jeex deret jooju moom it dañuy wax ne gën jaa néew amut ab mën naa génn benn yoon doon genn toq jeex surtout léegi nga xam ne bu dee ci kër docteur yi dañ lay jox garab yoo xam ne da koy daal di génne mu jeex ñu bari ci jigéen ñi buñ amee doom balaa bis bi dellusi ñu set foofu it mën nañu bàyyi xel ne buñ xasee set dañoo war a julli war a woor bu dee koor ay jàpp ne faaw ay 40 jours rek di waa seeni lim yi bopp yoo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee déedéet moom set la aju bu fekkee da ngaa toog ñetti fan mu set julli war na la da war sangu yu tàmmulee julli tàmmulee war kon loolu mooy nifaas dara jooju di génn bi sababil wilaada xam wax nañu bu dee xaydu amut sabab kii nag am na sabab mooy ak am doom moo koy waral bu ànd ak dara ak bu ko àndunoo ci yam ndax jëmmi nifaas mooy am doom gi donte dañ koy lëkkale ak dara waaye mooy am doom gi dégg nga gën jaa bareen ci mazhab Malik mooy ñaari weer juróom benn fukki fan loolu mooy mazhabu imam Malik nga xam ne bu jigéen amoon doom muy génn bi set ba mat ñaari weer lépp nifaas day bàyyi ji bàyyi woor waaye su ñaari weer yi xasee matit foofu la koy dagg wuru caa teg dara waaw moom day daal tàmbali julli ak woor moom itam lañ la waxoon ci ki nga xam ne day dag-daggee ñoo yokaate bu doon gis yi fan yi du ko gis day wàññi ba man ñaari weer gis yi muy gis rek kooku ba mu mat juróom benn fukki fan kon mën naa ëpp ñaari weer wilaada moom duñ ko tënk ci ay moxtaad ak amul yooyu moom am doom la rek kon su dara dagg-daggee day nit day wàññi bis yi muy gis ba muy matal juróom benn fukki fan kon boo mën na ëpp ñaari weer ndax bis yi muy gis rek lay wàññi su ko defee bis bu mu gisut nag bis boobu dañ koy jàpp ko laab day sangu ji te julli ko bu fekkoon tey nag daa gis mbërëg daa gis nifaas ba mu yàgg mu dagg mu toog lu mat fukki fan ak juróom gisaat deret dañuy jàpp ne nifaas ba jeex na lii lu bees la te xaydo lay doon day mel ni jigéen daal tàmbalee war gis baax su fekkee daa gis nifaas ba mat 15 jours waaw bu doon gisaat lu del si waat ko tuddee nifaas mbërëg lañ koy tuddee su ko matul nag nifaas ba mu wut waaw kay loolu it mën naa xam la waaw dégg nga moom itam moo mbërëg ñoo bokk ay alaama mooy fenn yooyu ak xasawa bu ñuy wax su ko defee nag ñoom ñaar am na juróom-ñetti mbir yoo xam ne julli bu ne war na ko xam képp ku nifaas na ci moom wala xaydu muy mbërëg na ci moom dañ koy tere juróom-ñett yi moom da ko war a moytu waaw loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel waaw bi ci njëkk mooy wër kaaba ga jigéen ju gis baax wala mu am doom du wër kaaba gi kon ku demoon màkk aji farloo dal ko fa du wër kaaba gi bu dee aj màkk jigéen ñi mën naa def lépp ba mu des wër kaaba gi waaye nag téewut mën naa armal
du ko tee armal. day armal ànd ak nit ñi waaye du ñëw ci kaaba gi yit si yëpp mun na dem arafa dem mina def yëpp bu ko defee saa yu laabee nag dem def tawaaf léeg-léeg njumte am ci koo xam ne nii day ñëw war a armalul ngir ne setut loolu njumte rëy la maanaam ñàkk a set téegut a armal waaye nag bu dikkee bu màkk moom du dem ci kaaba donte tawaaful ifaada la sax. bu maa du benn kay moom koy day nég du yàqu. waaw du yàqu ndax mën naa dem mina dem arafa bu laabee ñëw fay si ko waaw waaye ma di bàyyi xel léeg-léeg ñu da ngay gis ñu naan tawaaful ifaada dañu jàpp ne bu ñu rëccee bis bi rek. déedéet ba weeri dee lépp mën nañ ko waaw kon bi ci njëkk mooy kooku du tawaaf yëpp ci yem nag tawaaf ak farataak tawaaf ak sunna ak gunaa fi laa ci yem képp ku gis baax du tawaaf ñaareel bi du li'tikaaf ndax li'tikaaf ci biir jàkka lañ koy def te jigéen ju gis baax wala mu am nifaas du tàbbi jàkk bu ko fekkoon jàkk ci saas daa war a génn li'tikaaf mooy fukki fan yi ngay taxaw. waaw li'tikaaf mooy ab jaam day ne ci jàkk ànd ak koor di jaamu yàlla man naa doon 24 heures maa li gën a néew rek ndax day ànd ak koor faaw mu doon guddeeg bëccëg wala boog mu nekk ab bëccëg ak dara ci guddi waaye bii gën a mat mooy fukki fan fi ñu ko gën a soppee it mooy ramadan rawatina fukki fan yi mujjee ngir dàkk ci laylatul qadr sallallahu alayhi wa sallam musta bàyyi li'tikaaf ba ni mu génne àdduna loolu ku gis baax bu ko tàmbale woon moom jigéen ñi ba ci biir mu gis baax day génn da koy dagg ñaar ñetteel bi julli jigéen ñu gis baax du julli genn julli nag julli farata yeeg naafile ci am ba ci sujjóotub alxuraan julli la julleeg néew julli la nit ku gis baax wala mu am meret du julli genn julli dëgganoo ci moom bu jàppoo nit laabut du julli te du ko fay tamit moom dama déedéet du ko fay bu jàppoo nit laabut loolu mooy ñetteel bi ñeenteel bi dañ koy tere woor bu Ramadan dikkoon jigéen ñi bis bu mu gisee baax du ko sañatee woor su wooree bu ci digg bi mu gis baax na añ day dagg koor waaye nag da koy fay moom waaye nag kenn du ne tey damaa baaxoo gis baax kon du ma woor suba moom da ngay bàyyi ba mu dab la masalan jigéen joo xam ne daal fukki fan ak ñett ci weer lay gis baax ñu xëy Ramadan fukki ñett mu ne tey daal du ma woor ndax tey sama baax war a ñëw déedéet wooral ba baax bi ak si nga dab ko moog damaa baaxoo si buru tey yow tax du ma woor tey boo ko defee da nga fay kafaara dégg nga kon du wax ne mukk ne tey bis bu mu baaxoo gis baax la kon du mu woor na woor rek su gisee baax yàlla ko da ngay xaar ba mu dab la rek mu dab ko mu woor kon du woor genn koor koor ak farata ak koor naafila ñoo ci yam saa bu ko demee ci koor gi doonte daa woor ba takku saani suuf mu gis baax koor gi yàqu noonu waaye day fay koor gi moom waaw dana fay koor yi moom bu dee farata Ramadan da koy fay bu dee koor gu mu doon fay mu yàqu bu laabee da koy fayaat kon du wër kaaba gi du li'tikaaf du julli du woor ñeente ngoog juróomeel bi mooy deesu ko fase jigéen moo tax sew bu am solo ngi noonu moom waaw jigéen ju ne ci baax wala nifaas kenn du ko fase kon jigéen guy gis règle ci période bi deesu ko fase boo ko fasee daf nga lu xaraam ci mazhab bu Maalik fase mi tàbbi na waaye bu dee fase mu nangu fayre dañ lay forcer nga fay leen ci saasa bu dee ñetti fase nag moom araam na am na bàkkaar waaye mu nanguwut fay leen waaye bu dul loolu rek dañ koo dellu si loolu moo tax moom mbokk yi bëri xam naa ne waaw xam nga nit ñi li gën a bëri tax ñu war teey waaw faseem sunna ñi koy def bëriwut ndax cig dal la war a doon waaye mer rek doo xam gis bu ñu xuloo rek moom day fase daal di ñëw maanaam lii ñu xool ba xam jigéen ñaari sëy ba jigéen bu tolloo foofu li gis du neex deret ndax wéra di la waaw loolu mën naa waral mu mel jikko ji bokkut ak gi mbaaxoo mel bu ko góor gi ñuroo ci loolu mën na ko fase ci xaala boobu am bàkkaar fase lañ wax nag waaye takk soxna moom sartuñ ci na laab ni bu ñu takk soxna mën nañoo takk at yëpp donte mi ngi gis règle ma laaj ni ki ndax fi mu toll seet nga wala seetoo waaye nag buñ koy fase moom nañ ko fase ci laab kon dëgganut fase ci mbërëg loolu mooy juróomeel bi ak joteeg soxna kenn ci laal joteeg soxna jigéen bu xasee gis baax wala ni fa ba muy set joteeg moom dafa xaraam li tàmbalee ci bëti moom ba ju mu xam bànneexu sa dëgganut boobu moom jigéen gi bu ko ci borom këram waaye sañ naa lànk daa war a lànk sañ naa lànk daa war a lànk ndax laa ta'ata li maxluqin fi ma'siyatillah waaw ndax bu ko nangoo mayu yàlla mi ngi koy dimbale ci mooy yàlla te loolu dëgganut wala ta'awanu ala l-ithmi wal 'udwan fu mel noonu daa war a gàntu lu mu ci bañut bu mu ko ci bañ ndax kuy def loolu jubut ku jubut nag dee su ko jàppale ci ñàkk ci bu Sëñ Abdou Lahad kon
dee su jotee moom ci waxtu woowu. waaw su borom daa waxoon na ngeen leen bàyyi ci waxtu woowu dégg nga bi ci topp mooy tàbbi jàkk. dugg jàkk. waaw sëñ bi daa jàng wala baytihaa alal mu'tamadi. jigéen ju def jàkk ci biir këram am barab bu mu def ci këram def ko jullikaay wala waa kër gi def ko fi bu seet bu mu fa tàbbi. bu amoon ci néeg sax fu mu sa jaadaam jàppe ko fi muy jullee bu seetu na mooy du foofu. jigéen daal bu nekkee ci période am warut a dugg jàkk. waaw warut a dugg jàkk kon na bàyyi xel la ñu bañ ñu dugg jàkk rek jàpp ne jàkk ju mag dañ tabax ci penc ma tax ñu wax waaye jàkk ji biir kër gi ci la bokk barab bi mu waajal dugg jàkk xam nga am na kër yoo xam dañ fay def jàkk joo xam ne boo xam ne dañ ko faa waajal ngir julli foofa uru fa nekk léeg-léeg jigéen ñi toll foofu ñu leen ko baleloo kenn xamul dima noonu bàyyi xel ne ku seetul deesu ko baleloo jàkk waaw yëpp dama da bàyyi xel te ñuy bale jàkk yëpp da jar du sóoraale ku ci seetul rek la gën mooy nga toog bañ a ñëw di jële si laal ab kaamil mooy juróom-ñetteel bi waaw laal ab kaamil mooy juróom-ñetteel kaamil bu mat sëkk waaw kaamil mooy loo xam ne léppi alxuraan a ngi ci waaye alxuraan dong ci nekk loolu moo tudd mushaf bu dee ay jukki du kaamil bu dee téereb tafsir du kaamil jenn wax na ci waaye alxuraan kese moo ci nekk waaye alxuraan jëpp ngi ci loolu moom dañuy tere ku seetu mu di ko laal allahumma bu doon ab sëñ daara mbaa dongab daara ñoom mën nañu laal kaamil ndax ñàng maa ko laaj kon ki nga xam ne mbirum jàng la waaye ki nga xam ne day jàng ngir jaamu yàlla du laal kaamil kon jigéen gi jàngale alxuraan bu nekk bu seetul sañ naa laal kaamil koo xam ne ab sëñ daara la ab sëñ daara la wala ab soxna daara soxna day jàng gis baax mën naa laal kaamil loolu waaw loolu maye nañ ko moom roxsa la waaw xanaa ku yore janaaba moom du laal kaamil ndax kooku mën naa daal di sangu ji léegi waaw waaye ku yor baax tëgg ko boppam te mënta laabal boppam moo tax dañuy wax ne bu setee te sa ngoogut dootu sañ a laal kaamil ndax foofu ci moom laaju léegi dara ji set na mu war a sangu ji sa ngoogut foofu mu amatu sañ-sañ donte jàngalekat la amatu sañ-sañ laal kaamil ndax léegi li ko tee laab ci moom la waaye nag daganal nañ ko tari alxuraan kii ñu wax nii ne du laal ab kaamil mooy kon ki nga xam ne du jàngalekat du kii waaye mën naa tari moom laal kaamil lañ ko tare waaye mën nay tari lu dul ne moom itam daa dem ba dara ji set te sangoogul kooku moom sañatu tari kële ne mën nay tari ngir bañ a fàtte waaye bu xasee set ci deret ji sangu dese ko fii ak sangu du sañatee tari alxuraan kon du ko laal waaye du tari loolu bokk na ci yi nga xam ne yi ñu war a xam la ci jigéen ju setut laal alxuraan ji waxit nag mooy yor kaamil bi nii la kaamil ne ci aw wëlis wala ay téere nga gàddu ko wala ci ab saak ci la bokk yooyu yëpp ci la bokk du ko yor ci genn anam du ko ëmb ak mbuus def ko ca na mbuus gi laa yor ci kaamil bi la bokk loolu lépp day mat di bàyyi xel léeg-léeg gis wut ab bant bëgg ko ci àndale waaw kay bëgg ko ci àndale loolu lépp laal kaamil bi la yu mel noonu ku ci toll na wuti keneen ko laab mu ñëw bu dee bale wala nangam mu toxal ko kaamil la kër sëñ daara yi dañuy ràññee kaamil bu ñuy bale dañuy jël di sànni rek waaw bàyyi xel fu jigéen buñ tolloo foofu loolu jàpp naa ne sëñ Blaat lu am solo la buntu bu mat di bàyyi xel la bu mat di dimbale ne it ñu fi toll la ndax dañuy soxla ndimbal waaw ñu xam ne yàllaa ko bind noonu loolu nag du taxut jigéen ñi doon sikku-sikk xul ko azan jooju alxuraan di wax sobel lay firi rek waaye du tax nag ñu ne dañ leen di berfee ku gis baax kenn du bokk moom ki déedéet mën nay bokk lekk bokk lépp lu ñu daan def mën na koy def ak nit ñi ndax du tax nag ñu di ko ber boobu beruk jaxasoo kenn du jaxasoo moom di bànneexu ci moom la ñu wax waaye ci des nag moo yëpp yam nañ daan bokk di lekk nañu di ko bokk di lekk li am solo rek mooy nag moytu ay yéreem yi muy jëfandikoo di bàyyi xel boppam ba lu wër taq sobe du taq sobe baa bu taqee it mu mën ko gaaw a setal ndax léeg-léeg nit sàggan nag ba mu taq ci ay yéreem yëgu ko di ko julliwaale yëpp yi ñu koy aaye yëpp ak même ba ci jaxasoo ak borom këram bu setee dafa war a sangu ba noppi bu sanguwut sañ te jaxasoo bu setee te sangoowut sañu ko allahumma ndox amul bu ndox ñàkkee ba nan lor nag sañ na jërëjëf waaw waaye fii ak mi ngi ndox ngi am bu setee laa bëggut balaa laab mooy mu sangu maanaam deret ji jeex na day sangu door a laab door a mën a julli door a mën a woor borom këram door a mën a jaax sonn li ñuy wax nii lépp nag mbërëg ak nifaas ñoo ko bokkale jigéen ji set ci dereti nifaas bu sangoo
julli war na ko bu ko borom kër soxlaa mën na jaxasoo moom la ci xanaa mu àgg ci bañ a wér di gi am ànd ak loolu waaye ci sariya teratuñ ko. jërëjëf barakallahu sëriñ bi dafa mel ne tomb bu am solo la boo xam ne bu yitteel la jàpp naa ne bokk yi danañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax ndax dafa doon loo xam ne ñëpp a koy dund te ni ko sëriñ bi waxee léegi mbir la moo xam ne dafa am solo ci diine te bëri tamit loo xam ne su ko ci nit ki defee te waru ko def mën na ci am bàkkaar bu rëy kon lu mat a xam la lu mat a jàngat la kon sëriñ bi ñu jox la kàddu yi nga tàggatoo. jërëjëf sëñ Daat da wax rek ne yàlla ñu yàlla defal tawfiix defal ñu dégg ak topp xam ne buntu bu am solo la buntu laab jullit bu ne war na ci def yitte def fexe ba njabootam yitte woo ndax yu mel nii boo ko teelut a xam ba màggee ko man ngay takkook sobe di wéy te bokk na ci lori sobe rek seytaan da la ñeme te nit nag ku seytaan a ñeme rek fu mu nekk na ci wetam dana ko def loolu mu bëgg waaye ngir mucc yooyu yëpp nag fexe ba xam yi atte yi aju di ko jëriñoo loolu am solo la yàlla yàlla dëgëral leen dooleel yéen itam ñu fexe ba nit ñi di jàppale nit ñi ngir ñëw mën a xam seen diine ngeen mën ko dund na mu gën a mate.